non man nag dafa am lu ma doon lijjanti fii leneen lu bokkut ak loolu mais quand même doon naa def pour dañ kumpa xool li fi nekk ak ni mu daan dem parce que dafa am lu daan am fii ñu ko daan jàngat tey bu leneen amee dañuy xool mais gis nañ fii gisuñu alkaati yi tey di dàq nit ñi wala di nangam loolu lan la léegi. caméra ya maanaam alkaati yi. ñu gisuñu tey nit ñi daan dem maanaam affaire bi strict ba nga xam ne nii boo bëggee dugg ñun ñii rek. dañu daan gaw dañu daan gaw fii sécurité beeg ñëpp maanaam duñ may nit ñi jàmm ak yu demee noonu loolu da ngay gis ne kon man dama jàpp ne ku ne war nañ ko mën a àtte bi du tey dox ni mu war a doxee nit ñi vaquer à leur occupation voilà wala préoccupation xam nga beneen bi nag mooy loo xam ne amagut a tiir mooy fii moom wax dëgg yàlla am gàcce la en plein ville rawatina palais de la justice naaj wi di tàng fii te amul verdure xoolal fii ba ca station bi ñun ñu dëkk fii tribunal bi dafa waroon a nekk kaaraange ci ñun mais amuñ ko tey fii état mënoon na ko jël réquisitionné ko maanaam même bu dee nit ko moom ñu delloo la def fi verdure def fi ay garab jardin bu kii def fi ay foo xam ne bu ngeen ñëwee fii du ngeen am jafe-jafe parce que lii baaxul ci doomu aadama naaj bu tàng wi ngeen nekk yéen a koy liggéey malgré yéen loolu noonu condition yu bon la yoo xam ne ni le pouvoir en place ak agis yi ñuy def maanaam tey lël bi ñuy def bokk ci justice ak yooyu loolu war na ci bokkaale condition yi nga xam ne moom la sénégalais bi ki ñuy àtte dafa am àq ak yelleef mais ñi fiy ñëw tamit te war fee ñëw it dañu am àq ak yelleef les journalistes yi fii ñëw tamit conditions yi ñuy teg parce que xoolal naaju tàng fii ngeen exposé nii loolu baaxut te nit ñi bu ñu feebaree di wàllante jàngoro day continuer di comme lépp looy def lu jàngoro luy dàq jàngoro da nga koy indi ma doog a ñëw nag ci beneen kii bi mooy li waral mbir mi Ali Kala ji dèjà li waa ji def nii ku ko xawaana def lu ñu jege instruction lañ lay yóbbu commencer par Ouleymane da nga koy fàtte wala nday xadi déedéet nday xadi bële Dieng ki sant Dieng te doon way rakku kii bi waaye ki waxoon Macky Sall meex sedd rey ba gars yi naan unku Ami Collé woo Ami Collé Dieng ak yu demee noonu xalaatal lan moo leen daloon ci lu dul lii tey da ngay dégg maanaam beneen boor bi di wax naan wala affaire droit kii naan nangam mais ku leen ci laaj ne leen ko mais sëñ bi est-ce que li ñu wax waa ji buñ ko waxoon sa way jur bu góor rek taxaw xool rek lu réaction kenn ku ci nangu ñu wax ko sa way jur bu góor amul opposé d'accord gis nga li gën a am sens mooy su fekkee ne da ngay doog a jóge ci nguur nit ñi dañ la jéppi wala ñu ñàkk ànd ak yow parce que bu fekkoon ne li nga leen jox wóolu nañ ko ba mu neex da ngay dolliwaat Amadou Ba kon doo fi jëlee APR di fi teg Pastef kon am na lu nit ñi d'accordut ak yow li nit ñi d'accordut ak yow pour nga régler ko faaw nga jël temps man APR dama gis ne ñoom defuñu seen déy wala defuñu seen benn dugg ruqus mën a kan pour xam ñoom ñooy kan lan moo tax askan wi xañ leen wala lan moo tax askan wi jox leen mbir mi du opposé pour opposé du wax pour wax buñ la nee waxal lan ngay wax maanaam buñ la nee waxal injustice est-ce que moo fi am dégg naa Adama Fall Samb du may ñëw mu naan waa li fi doon am mooy am kumba am nday ak kumba amul nday ba tey kon moom mi ngi nangu ne ñoom ñi ngi ci woon kumba am nday ak kumba amul nday d'accord mais moom waaye cee yokk sax la ne comme si que le premier ministre ak le président ñoom ñoo sàkku wala ñoom ñoo jox sax directive procureur pour mu jëli ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté déedéet non dane procureur daa waane nee na gisuñu Ousmane Sonko maa ngi koy déglu nag bul ko dugal waxal ko li mu wax nee na procureur dafa waane non dama ne ko ndax procureur moom moo sàkku dem jëli ko ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté laajaat ko ndax ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko moo porte plainte ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté mu ne lan mu ne ma Ousmane Sonko moo porte plainte non waxut loolu c'est qu'il a dit waaye maa ngi koy déedéet waxut loolu non nit moom ak loo ko kii waxal ko li mu wax nee na procureur dafa waane du Ousmane Sonko moo porte plainte wala moo nanga man loolu laa dégg léegi nag moom bu waxee loolu ba pare taxaw foofu moom wax ji te nit wasaana ñi fi nekk kañ lañ fi nekk amaguñu ñaari weer ak loo leen mën a waxal tey ki nga fi bàyyi woon muy procureur de la république ñoom dindi wuñ ko moo fi nekk ba nëgëni fu baree bari direction yi ñu nommé ñi ñu nommé ci yenn direction yi dajagut tey ba nëgëni mën nañ ne même appareil moo fi nekk tey li doon dox ba nëgëni moom moo fi nekk di dox te gis lenn moo ci am mooy ministre de la justice bi ñu am ñun ñëpp xam nañ ne qui s'appelle procureur ancien procureur Ousmane Diagne nit mënu koo defloo lu mu gëmut wala lu mu jàpp ne du yoon ci Wàdd biñ ko koy def Cheikh Tidiane si sax laay wax parce que bu fekkoon ne ni mu naqaree Cheikh Tidiane si noonu la naqaree woon Wàdd ba léegi day tëb mais tëbut fi lañ ko bàyyi ba Macky Sall fekk ko fi bàyyil Barthélémy Dias mu lànk jàppal Bara Gaye mu lànk la preuve en est que biñ ko dindee lañ dem jàpp Bara Gaye li Bara Gaye waxoon ci jamonoy nu mu tuddati
Ousmane Diagne bañ ko koy jàppale jàpp ko dañoo wàcce Ousmane Diagne fal Bassirou Gueye mu dem Mbacké wax ko foofu les mêmes propos lañ ko woo jàpp kon ñi ñuy manipuler di leen defloo ñuy wax kaccat ci ñii parce que nag nit ki jaar-jaar moo am solo réew mi nañ ko defar bu fekkee ne dëgg dafa jot ñii nekkuñ ci dëgg nañu taxaw ne nekkuñ ci dëgg bu fekkee da nga am nit koo xam ne nekkul ci dëgg te rendre le service mën nga opposé mën nga jël sa temps man tey doon naa xalaat yenn yi bu ko waa kër Bougane Gueye waxoon wala Abdou Mbaye wala ñoom Khalifa Sall wala ñeneen danaa ko nangu dund bi dafa seer buñ koy wax damay nangu waaw dund dafa seer ku ko yokk waa justice amut kumba am nday kumba amul nday ku ko fi indi kan moo ko fi indi ñi fi nekkoon léegi yow ñii boo leen waxee ne li fi am mi ngi fi ba mu ne la non lii bu ma saan am instruction yéen xam ngeen ci dara xam ngeen fii nu mu daan mel xam ngeen ne bu ngeen ma daan jël may taxaw fii léegi tey nit ñëw ne ma dara bu ngeen ma saan di jël ñun dañuy raasaatu dem fee pour ngeen am kenn ci ñun day laqatu ci oto yi ngeen ko fay fekk xam ngeen conditions yi ay témoins ngeen dama am yoo xam bu ko nit dee xaabaabal di wax parce que nag dëkk bi la ñuy defar da ngeen ci am wàll parce que gis nga seen tappale yi ñuy def dañ ko war a bàyyi loolu mooy dëgg waaw waaye dama ne ba fi mu ne nii contrôle yi lu ne lay daj te wóor na la ne nam daan melatu ko léegi wax dëgg yàlla am ak lu mu bon léegi tane lenn daal laay wax mooy naaju tàng wii ñu leen yàggat weer moom lu war a dakk la. d'accord alors voilà nee na Bah Diakhaté bañ koy arrêté dafa waroon def live pour génn yenn sulli yenn mbóot yoo xam ne ni ci premier ministre la jëm ñu xam ne kii buñ ko arrêté wul dina wax lu ëpp. ci lu jëm ci premier ministre. jàpp nga ni looloo tax ñu arrêté ki nga xam ne moom mooy Bah Diakhaté dafa xam ne premier ministre. kon ñoom Ousmane Sonko leen gën a xarañ. waaw moom mi mën a xam ne léegi mu wax lu ëpp bañ jàpp. kon moo leen gën a xarañ Ousmane Sonko bi nga xam ne avant muy dugg kaso enregistré na ay vidéo yu mu teg këram anticipé yëpp. bu ñuy wax xarañ ba tey kooku moo xarañ. benn vidéo génn beneen génn li indiwaat président Diomaye ci biir mooy vidéo am yooyu. kon opposé boo koy def da nga koy defee ak xel ak xalaat ñii amuñu maanaam ay militants alimentaires lañ. gis nga bu doon dëgg tey bu ñu amee lenn lu ñuy wax mooy dañu war a régler seen parti ba nga xam ne tey danañ crédible ci kanamu askan wi au moins ñoom bala ñoo wax am na loo xam ne beneen opposition mënoon nañ cee jiit ñoom ñu toog Abdoulaye Wade bi mu wàccee lan la wax gars yi est-ce que gisoon ngeen waa PDS tëb di acharné wu ci seen kaw wala nangam lenn nag am na mooy anticiper xam nga ne léegi tey ñu dugg ci dossier yi am solo nga xam ne yooyu dara mënu koo kii ñu daal di fexe ba Bah Diakhaté njëkkantu wax lii mu wax comme ça gàkkal leen mais mënul gàkkal mbir mi li ci mën a am mooy respecté nañ ay droit am man mii di wax ak yéen pourtant man doone ma aw ma xamee ci administration bi doone ma aw ma xamee ci takk der doone ma aw ma xamee ci procureur sama rak yaa matul weer xale yooyu ñu jàpp ci Touba ñi doon def acte d'indiscipline te ñu doon dawal ki doon dawal chauffeur boobu est-ce que xam nga kenn ki doon dawal sama rak la xam nga ñaata weer la jël ñetti weer ci loo xam ne infraction la ak ñeneen ñoom àndaloon juróom ñi ci des ñu baleen biñ ma waxee xam nga lu ma leen wax mënu may dénoncer acte d'indiscipline ba pare ñëwaat di ko xeex parce que sama rakk la xam nga nit boo dëggoo da ngay fexe yow li nekk ci yow nga nangul ko ñëpp pourtant am naa fu ma ko waxee avant affaire bi yegg bu ma bokkoon ci waa APR pratique yi ñu doon def du yegg fii biñ demee ba tëj ko ba pare lan la ma suñu way wax dem grâce nag xanaa donc da nga taxaw pour ñaan parce que tabaski bii di ñëw nangam naam waaw kooku mérité na grâce parce que dootu ko defati mais mag mu toog sa salon taxaw fekk gor nga xas ko ak la nga doon wax yow yéen ñii su fekkoon dafa jël caméra ma nangul ko fekk benn waay muy baane maanaam muy def rapport ak moromam mu filmé ko ba pare ñëw ne diw da ko doon def est-ce que xam nga ba léegi diffamé na waaj maanaam diffamation du ay parce que da ngaa fenal waa ji wala fenal mën na wax dëgg ba pare diffamation la faaw ñu wax liy dëgg xam nga ñaanal nit ki daal njéggal que ne dafa juum moo ëpp solo taxaw di ko xambu te moom it na def très attention ci avocat yi muy jël moom baax Maître El Hadji Diouf de maanaam moom laa gën a wóolu ci ñenn ñi ndax ñenn ñi ba ñuy défendre Karim Wade gis nañ fañ mujje sa tuba yu noonu boo ko gisee sa xarit sol ko bay boo nga daw fii nag laa nekk nag fii ma nekk nag fii la ma Karim si fekk nag voilà transaction yi moom man foofu tamit li may dénoncé mooy la ma daan dénoncé mooy ñu jékki-jékki topp nit ñu ne voilà nangam génn ne ci nangam loolu fii lañ ko waroon a xamee tribunal foofu tamit il faut ñi nga xam ne enquêteurs yi faaw ñu professionnel te loolu tamit manque de professionnalisme boobu ñoom lañ koy wax léegi nag problème bi tamit faaw tamit ñu góorgóorlu ba alkaati yi ñu leen di fayor goo xam ne ni dana tax ñu gën a mën a sàmm seen ngor
ba pare ñu mën a def même ay pourquoi pas ay fonds communs parce que impôt tamit nii la woon il a fallu que ñu am fit am njàmbaar ñëw taxaw ba taxawal syndicaliste di xaar seen i droit ba mën a jot ci fonds communs yi ba mën a jaamu yàlla ci seen liggéey sàmm seen ngor parce que tamit journaliste boo xam ne tey mu mën a alkaati bu mën a am scoop mën a ba am benn 200000 boo xam ne bu ko joxee benn presse wala génne ko nangam mu am ko mën na ko def pour loolu mais loolu manque de professionnalisme la te buñ ko bëggee xam war nañoo xam fa mu nekk parce que dafa am loo xam ne ni warut génn garde à vue yi nañ koy xool niñ koy defar conditions yi parce que la preuve mi ngi nii ñi fi nekkoon di jaay doole tey l'arroseur arrosé la roue tourne affaire baa ñu tourné nekkuñu même en l'aise ci li ñuy nekk koo ci wax loolu boo waxee nga ne ko waa mais li bu ñu ko waxoon sa way juru góor lu mu lay wax alors saa li ma la bëgg a laaj mooy naka suba incha allah ki nga xam nag moo di président de la république war na amal li nga xam nag moo di dialogue national ci ay xibaar ñu ngi xamal ni ñu bokk ci coalition Diomaye da leen daal di zappé ak tey ji li nga xam nag moo di FRAPP lan nga mën a leeral ci loolu waaw mais FRAPP est-ce que dañoo zappé ensemble ku leen wax ne ensemble du ñu yebal Guy Marius man tey su ma doon wootee ndaje boo xam ne ma gis Guy Marius mu ngi nekk ensemble comme député ba pare bokk ci ñi jiite FRAPP mais bokk ci ñi jiite FRAPP mais tànn Guy Marius tey da ngay am d'une pierre deux coups beneen bi mooy nit ñi nañuy nangu xam nga mbir mi du fës bu ma ci bokkul rek nangam ak nangam beneen bi yow détenu politique d'accord mais depuis 2020 ak léegi jëluñ la nga taxaw tey di wax mais man boo ma doon woo tey détenu politique yi ñu ne ma kenn lañ ciy tànn ñi fi taxaw ñëpp man tey sama xel day dem ci ne jël Ndongo Diop moo ma gënal jël ñeneen ñi parce que am na lu nekk ci boppam lu nekkul ci ñeneen ñi beneen mooy warta mën a yem ci détenu politique yii nekk rek même bu dee dañu leen tooñ bari na mais depuis Mamadou Dia am na ñuñ tooñ te am na ñu fekke woon même Bouba Sinoa bii ñuy wax nii tey am na lu mu mën a andil parce que problème bi du ay rek nit ki mas naa def lu bon wala nangam wax jooju nga xam ne moom lay wax dafay amal njariñ ñi koy déglu parce que du moom mooy jël décision dafa ñëw day wax xalaatam kon nit ñi nañu wuutante gis nga li Pape Cheikh waxoon ñu ne nee na naan ku ne naan mana su dul man du baax nit ki man Saa Wolof damay xam ne activiste la tey ñu jël ku mel ni tey Aliou Sané ma ne représenté na ma damay jàpp ne détenu politique la ñu jël benn Ndongo Diop wala benn Diop Taïf wala benn nit ma ne représenté na ma surtout tamit ñi nga xam ne ñoo toppoon ci projet bi dañu war a am discipline tamit parce que problème mooy président bu ko neexoon mu copte justice bi képp maa ngi dégg sax sànq Adama Fall di ko wax mais loolu moo indi problème ñun problème bi ñu am nii yëpp justice la parce que y a des magistrats yu démissionné ci magistrature bu démissionné ñoo ko waxal seen bopp kon tey suñuy jël réew mi di ko tëkk surtout lu ci justice dañ ko war a méngale ak suñuy baax dañ ko war a méngale suñu mbattit maanaam suñu culture maanaam sénégalais bi ni muy xamee ni muy dundee pas justice à la française ñëw rek copier ko loolu nag du ay ñooñ justice képp ñoo ko war a def war na am ay acteurs culturels ay psychiatre ay psychologue sociologue ak yu demee noonu yëpp daf ci war a am ci biir war a am ay mamboor li ñuy wax ay historien pas n'importe quel historien pas communicateur traditionnel y a des gens comme tel que Baye Mbaye Guèye Sylla wala nga ne Amadou Baxaw Diaw ñi nga xam ne dañu xam suñu mbatti te noonu ci yeneen ethnie noonu nga fa mën a jëlee ñoo xam ne nii danañ xalaat parce que am na histoire boo xam ne fi la ñu wutu xam nañu diggante Yacine Boubou ak ki ñuy wax Khady Ndiaye Sall nekkoon benn juge boo xam ne na mu demee te loolu tey war nañ ko mën a tegaat ci jamono ne lu waraloon diggante Khady Ndiaye Sall koo xam ne ab àttekat nga dem ba mu mujj ñu rey la lu tax est-ce que usurpation wut ay prérogatives loolu yëpp loolu ci ñun la nekk faaw ñu jiital Sénégal yëpp dans son ensemble pas jarul nag nit ñi di bari fu ci nekk war nga ma tànn benn ñaar ñett mais nga tànneef bu am njariñ te liste bi ñu tànn nee nañu provisoire la maanaam loo xam ne du définitif léegi nag ci nga xamee maanaam ñi yàkkam xam nga te àdduna ñi ngi ko war a àndal gis nga projet bi bari nañu xeex waaye am na ñoo xam ne seen bopp donga leen taxoon ñuy xeex waaw voilà non loolu mooy wax ji loolu ba tey gis nga loolu ci côté police bi may wax naan voilà li fi senn wala feneen enquête kat yi may wax li senn moo senn foofu yooyu tamit ay jukko la xool ku ko sennal tamit ñu teg ko ay daan mais daal man ci justice li ma ci gën a xool mooy ñu xool couche bu nekk parce que justice rek juge yi tamit ay juge lañ xam nañu droit xam texte yi li mu wane wala naa mais est-ce que texte yi niru nañu ñun sénégalais yi est-ce que tey nii ñuy waxee bu dee ci wàllu sëy ci justice la bokk non mais da nga ko sañ nga ko takkee ci jàkk sañ nga ko takkee ci àll ba mais tribunal donc ko sañ a tas mais jigéen ñi ñu ngi souffrir ci loolu parce que da ngay ñëw ma ne la may naa la baat nga ba noppi nga topp ba léegi nobel gi ma la noboon jeexul ma lay topp
wala ñu jote ma toppale bigamie mais yooyu y a des choses yoo xam ne dañ ko war a dëppale ak suñu mbatti culture maanaam mbir waruñu ko jël parce que ñun ak tubaab yi bokkuñu am na loo xam ne tubaab bi moo koy saj na koo wax wala nangam beneen bi suñ société xooloo ni mu commencé di yàqoo maanaam te loolu maam Abdou Aziz Junior wax na ko avant mu dee ne société dafa mel dafa fissuré wu xale yi mag ñi paa yi ay kaymaa lañ paa yi xale yi jubuñu jigéen ñi góor ñi ne jigéen ñi gëmuñu dara jigéen ñi ne ku boo naan góor baax na sa baay tax mais société boobu mais ci yàqu la jëm ñu dem a dem ba léegi dañuy ñaax góor ñi bu leen wóorooti jigéen ñi bu leen takk jigéen ñi léegi bu ñu leen takkante lan la léegi ñoom sëy seen biir non am na loo xam ne Occident toll na fa te ñu ngi koy préparé te mi ngi commencé di kii même beneen contenu média yi tey yenn émission yi ñuy animé dañu war a xool est-ce que dafay jariñ société bi wala ndax day yàq mais kaay yàq sa bopp wala kaay weer sa bopp baaxul mais kaay wax li la naqari wala dénoncer injustice mën naa nekk mais tamit nañuy xool mbir mi ba nga xam ne li ciy génn day defar du ma ne nañ censurer benn émission mais war nañu mën a wootewaat émission yi kii koy def jël ay professionnel bu ñuy wax professionnel nag mooy koo xam ne ci wàllu Sénégal maanaam africanité wala suñu réew ni mu mel ni mu war a dundee noonu ñu dundee ko parce que du ay tubaab nag. d'accord merci ça. mën nga ñëw rapidement dañoo gis ay activistes yoo xamante ne nii ñu ngi feneen génn di def ay vidéo di wax ay ñaawteef yi nga xamante ni jot nañ kaa def pour Ousmane Sonko toog ci mën a jël gouvernement bi léegi yow ñu bëri gis ne partage du gâteau dafa am ndax daa am lu ñu ko digoon joxuñu ko moo waral ñu génn di wax wala ndax leneen la. tënk naa ko sànq est-ce que aussi ndax justice amul yoon ndax justice amul si yoon si décision si parole yooyu nga xamante ne nii génn na ko wax. ah non bien sûr mais nag réew ma mu nekk nañ ko waxte de ñoom dafa am yenn liberté yoo dafa am yu ñu leen may foofu boo xoolee pour Assane Diouf ñu andi ko fii pour andi ko d'accord mais dañ ko fenal giñ ko lu dul dëgg ba mu ñëw ñu doog koo sañ a teg te état war ta fen Assane Diouf ak lu mu mënoon a def waroon nga ko jaar dans les règles de l'art ba mu ñëw mais waroo dem di ko fenal ne ko terroriste la pour andi ko loolu tamit loolu rek nga mën a defaat pour andi Ousmane Tounkara pour li mu wax ànd naa ci wala ànd est-ce que tous les moyens sont bons pour tamit déedéet na tous les ñun nag ay ceddo lañu ñun ay africain lañu ma ne déedéet non ankay parce que li ëpp ci sénégalais yi su may wax mooy li ëpp ci sénégalais yi ni ñuy dundee mooy du tous les moyens sont bons mooy ngor dafa am ngor mooy doo fen doo wuruj même bu la dee xañ parce que man li ma gëm mooy dëgg lum la mayut du la ko xañ fen lum la xañut du la ko may sakkanut waroo jot nangam pour am benn affaire mi ngi mel ni tey kon yow bonjour les dégâts nit ki amul xaalis léegi kon moom li koy may xaalis na xëy dem agressé la est-ce que teg na ko ci dëgg pourtant moyen pour mu am xaalis mooy mu agressé la kon état warut a fen pour indi benn déporter benn kiyam nu mu tuddee citoyen mais fii tamit dafa war a commencer tamit par le commencement tey ligne de défense wu waa APR lan la est-ce que lu tee ñu jàpp Azoura problème bi mooy Azoura moom it dañ ko war a déglu pour xool ko ndax xelam yemb na wala yembut justice moo ko war a wax man ci ñi ko te tamit nag foofu tamit na war seedal leen patriote yi tamit foofu parce que bi mu ko defee kenn àndu ceeg moom te ñu bëri dañ ko kii ba dañ mu plainte sax mujj na ci am mooy man def naa ko mon frère Bamba Niass def na ko ba moom moo mujj gars yi dox ci jàmm ñu doog ko ba parce que fii nag xoolal projet bi ñi ci ëpp maanaam justice moo leen animé lu ci ëpp defar réew moo leen animé moo tax même bu nit jalgatee ci ñun que ça soit muy Ousmane Tounkara Azoura wala Maïmouna Bousso wala ku mu mën a nekk da nga dégg ay patriote wala ñoo xam ne ñu ngi ci combat bi di ko dénoncer loolu moo amul woon ci APR loo def tey ñëpp xam nañ ne Bah Diakhaté lii mu wax du dëgg du yoon kuñ ko waxoon sa baay du la neex ku la ko ci laaj nee ko est-ce que bu ko waxoon sa baay ak ku ko mën a wax nag ci réew mi ku défendre Azoura ci kii nu mu tuddati Bah Diakhaté ci réew mi ak ku mën a doon nee ko ndax buñ ko waxoon sa baay dana la neex nit ki bu fekkee ne luñ la teg du la neex bu ci ànd ni nga xam ne noonu la waa Pastef def di dénoncer Azoura lépp ci ñoom buñ ko defoon Bah Diakhaté du yegg si fii dañ waxante dëgg quoi dëgg rek moo fi nekk nag.